man moom li may wataasu na rek aw ma ay xarit aw ma ànd demum fenn xamum kenn lu dul ci yéen ñi da ngeen xam ne fu ngeen nekk rek maa ngi comme jàppale na sama lépp yéen tamit xam naa ne bay ngeen seen lépp soxna Khady guddi xalaat ci sunu xel bay waat ne soxna Khady bintu Serigne Ousmane mooy mamare moo ndax yore nay jikkoom bay wu ci benn bintu Serigne Ousmane baax yaru tabe moo doon jikkoom dégg naa it ne sunu maam sey noonu la meloon dégg ndigali kilifa boole borom këram safoo gi dëkkandoo noonu doon meloon say doom tey di la sant yàgg bay bi jaar sant yaay yaa nga woon ci tool ya alber yaa nga fa bay wuloo doo bay mama Khady ne fa gi ba kay leen ñu bégal bintu Serigne Ousmane aw ma Noreyni bëgguñu tamit lu dul Noreyni képp ko bëgg bu sunu papa woon bay kala yaa fay mujjee boole di béggale ak di soññe ku ñëwaat ci yow nga yéet nga wax mu bañ toogeen balaa faa jógee dina rekk chicorien mélodien ànd ak kaayes di match jëy sun bi teew ñu bégal bintu Ousmane soxna diwaan bi teew yéen ñaar mélodien ngeen booleen royee ci bintu Serigne Ousmane say doom tey di la sant yàgg bay bi jaar sant yaay yaa nga woon ci tool ya alber yaa nga fa bay wuloo doo bay mama Khady ne ma gi ba kay leen ñu bégal bintu Serigne Ousmane buñ toogee fenn bu ngeen mërifulee sax foto soxna Khady ngeen jël mbaa ngeen dugg néeg wala bu ngeen robee ngeen ne yaay gis ñu yaay dégg ñu fallaasu ay waay ñàkk yaay defoon la seen mama Khadija ndax yaa nga woon ci tool ya alber yaa nga fa bay wuloo doo bay mama Khady ne ma gi ba kay leen ñu bégal bintu Serigne Ousmane kon nag bu yàlla dogalee yéen it ngeen ñëw ne da ngeen ko nekk soxna Khady ma wax dëgg yàlla ma leen loo xam ne wax dëgg yàlla man la ñuy wax man daal moo leen a fay ah ñoo ngi yeesalaat ñoo ngi yeesalaat ñoo ngi yeesalaat wóor na seen baax sama xol sama xel